bopp bu baax ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk du ñoom ñaar rek waaye ñaar ñi ci gën a fës gën cee sonn am nañu problème ak jubal jubbanti kenn ki rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque te bind naa président de la république wax ko ne ko kii mënatul nekk su ñun parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé lañ ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. ka ca des dañ koo dénk ab ministère ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la gis ay njuuj njaaj ak ay pression yu ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def looloo tax ñu génn seen làmmeñ di wax waaye léegi mu leer li ci kanam rawali bët ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé amuñu place suñu wet dinañ fi jóge ma bëgg leen wax nag ni système bi ngeen xam ni moom lañ doon xeex système bi dañagu fi de patriote yi dama bëgg ngeen xam ni suñu combat tey lay door parce que système bi mi ngi ci justice bi ma nga ca administration bi ma nga fépp foo nekkoon ñi fi newoon di def lañ di doon def ñoo fi nekkaat ba léegi jëlee guñ leen fi te fi rek ñi ngi fi ci niñ fi nekkee woon lu ñu liggéey suba ba ngoon jot guddi ju yàq ko est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci cour suprême du ñëpp nag ne li ñuy def ci parquet financier luñ fi liggéey suba ba ngoon jot bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko du nguur gi de seen problème yëpp mooy Ousmane Sonko moo tax nag raxas dafa jot raxas dafa jot raxas dafa jot waaw ñu raxas teg fi des gens compétents des gens sérieux des gens engagés parce que magistrat bu jub président de la république bu ko santee lu dul yoon danaan ko defuma ko waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def teg ko ci yoon ñun loolu la ñu soxla ci réew mi ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures ñoom ñoo fi nekk ba léegi nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions là raxas dafa jot faaw ñu raxas suñu bëggee changer réew mi su ma ñëwee nag ci li ñuy tuddee opposition ñun amuñu opposition lan moo fi opposition ñi war a opposé wu yëpp daw nañu génn réew mi démb dégg naa ci koo xam ne 12 ans nga diiti ci comme réew tey ñeme woo taxaw ci biir réew mi nekk fële di def ay vocal di ko envoyé bu amee fit day def liñ doon def ñun dañoo toog ci réew mi opposé wu dañoo toog ci réew mi jàkkaarloo ak moom Sénégal réewu teranga la na ñibbisi dëkkul Maroc fii la dëkk Mermoz na ñibbisi waa Fatick namm nañ ko waa Sénégal namm nañ ko na takk fitam ñibbisi moo gën taxaw naan ay le régime a déçu les Sénégalais la seule personne qui a déçu les Sénégalais qui est à la tête d'un système de prévarication de corruption de détournement de deniers publics d'association de malfaiteurs la seule personne qui a déçu et qui a trahi le peuple sénégalais ma nga Maroc toog kon ñun amuñu opposition ay saagakat lañu jël bàyyi leen ci réew mi di leen jox xaalis pour ñu saaga ak quelques organes de presse yoo xam ne ñooy relais loolu moo fi am ni opposition amu fi élection locale mi ngi ñëw dans 1 an incha allah jaar nañoo ak ñoom ci présidentielle ñëwaat ci législatif élection locale 90% la ñuy am incha allah opposition amul fi ñoom ñi yàq réew mi mënatuñu muusa ki waane ba Sénégalais yi gëstu leen du la ñëw dañuy manifester tey ana seen manifestation
juróomi nit mënuñu koo dajale te xaalis bu nekk la ñuy joxe pour mobiliser nit ñi n'est pas patriote n'importe qui. Tàccu leen seen bopp tàccu leen seen bopp. donc ñun opposition de fuyards la ñu am ñeeña nga Canada ñeeña nga États-Unis ñeeña nga Maroc ñeeña nga Émirats arabes kenn ci ñoom ñemul ñëw fii nee nañu ñooñu ñoo bëgg a jëlaat réew mi ñooñu ñun jaaxaluñ ñu. Le seul problème de Pastef ci Pastef la mën a nekk le seul problème de Pastef ci ñun ñii la mën a nekk du ma ci sori nag ndax du waxtaanu fii ba tax nag mu des coalition nee nañu dañoo ñëw au pouvoir avec une coalition ma fàttali leen lenn coalition bu baax coalition bu loyal du doon coalition rambaaj du woon coalition fumiste du doon coalition seytaane coalition bu baax nu muy ràbbee lay xool nu muy defaree waaye du doon du xool nu muy yàqee fii am nañ fay alliés yoo xam ne alliés yu baax lañu ñu ngi nii mënuma leen lim 2019 bi ñu génnee élection présidentielle ñu ngi amoon coalition bu tuddoon Jotna coalition boobu moo porté woon la candidature Sonko président yéen a ngi koy fàttaliku waaye bi ñu paree élection boobu bi ñu paree élection bi toog 2020 Macky Sall commencé di convoquer benn di essayer créer le vide autour de Pastef man maa jëloon sama responsabilité informer le bureau politique daal di def une déclaration publique ne Pastef bokkatul ci coalition booba est-ce que jàpp ngeen ni Pastef da war a génn ci coalition bi est-ce que jàpp ngeen ni Pastef dafa war a génn ci coalition bi est-ce que jàpp ngeen ni ko Pastef dafa war a génn ci coalition bi Pastef du génn ci coalition bi xam ngeen ndax lan 2019 ak 2024 bokkuñu politique laa leen di wax déglu leen ma bu baax ndax ñii dañuy lappi rek mais mënuñu politique xamuñu sax politique gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi politique bi àdduna sosoo ba léegi une coalition se structure autour du parti majoritaire au pouvoir coalition pouvoir parti au pouvoir moo koy defar doo ñëw ba egg si pouvoir ñu bàyyi ay xuusma ñàpp yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee ñu ne ñoom ñooy dem defar coalition autour du président Bassirou Diomaye Faye. La coalition sera structurée autour de Pastef les Patriotes. Ce sera une nouvelle coalition. ñi bëgg yépp am na ñu fi nekk fii déjà sous la bâche. am na ñoo xam ne seen option mooy fusion avec Pastef. barkaati démb réunir na une quinzaine de partis politiques. ñu ci bëree ngi fii. la ñu bëggoon sax mooy suñu ñëwee fii ci meeting bi. ñu annoncé ni ñoom fusionné nañu ak Pastef man maa leen ne nañ ko liggéey togg ko ba mu ñor ñooñu mooy ñi bëgg a dugg Pastef reste ce parti ouvert bépp sénégalais boo xam ne sa loxo set na nga bëgg réew mi am yéene ci ànd ak ñun ci jubal ak jubbanti moo xam citoyen ordinaire nga wala cadre nga intellectuel nga maire nga député nga ak képp ku mu munti doon tu as ta place dans ce grand parti ce formidable parti cette machine qui s'appelle Pastef les Patriotes